waxon nañ lan lañu djublu ci annafasat te modi njabar kat yoy nga xamne dañuy fas di moccu di fas moy annafasat bat la bo xamne dañ ko jigeenal ba nopi beril ko moy liñu wax jam'u al muannas as salim nga xamne dañ ko jigeenal ba nopi ñu doon mbolo ñu ne lolu day wone ne njabar kat yu jigeen yi ñoo gëna tar ak njabar ñoo gëna jégué ci njabar ci ñi ci dess lolu mo waral buñu sétlo dañu gis ne même njabar kat yi ñi ëpp ci ñi leen di séti ay jigeen lañuy doon wata borom bi subhanahu wa ta'ala dafa bëgg ñu aar jigeen ñi di leen saxlo ci seeni kër ngir ne senu genn lu gëna bari fitna lay doon ci ñom senu genn lu gëna bari fitna lay doon ci ñom waxon nañ ci njabar ak bu feñé ci nit ki limuy bayyi ci mom ak lan moy atay njabar ci l'islam waye njabar gogu ni mu amé te mëna jéxantal ci doom adama nonu la amé ay mbir yo xamné mën nako safara mën nako tekki lolo tax yonnati bi alayhi salatu wassalam téré liñuy wax an-nushra muy dindi njabar ci njabar halu sihri bi sihrin mislihi moy dindi njabar jaaré ko ci njabar lolu muy luñu téré lolo tax njabar kat ya ba fir'auna ne len dana len ray dag seeni loxo ak seeni tank ci jallawle nga xamne kuñu dag loxo ndey joram tank chamuñum lañuy dag ba nopi pandur ko ñom jëfëndiko wuñu njabar ngir njabar fir'auna ndax xamnañ ne jëfëndiko njabar ak ci anam bu mu mëna doon donte da ngay fayu du doon lo xamne luy dagan la kon lan moy solution bi moy dindi njabar jaaré ko ci ni l'islam daganalé motay yeferu makay biñ nan waw yalla dafa aramal riba daganal commerce té ben la lu ci nek da ngay am lo ci amé da ngay jël sa alal budé commerce da ngay jël sa alal jënd ci dara dem jaay ko ngir am ci lenen budé riba tamit da ngay yor sa alal lebal ko nit ngir am ci lenen innamal bay'u mislu riba yalla ne len dedet man may daganal di haramal lima daganal mo dagal lima aramal mo aram me du tegu ci ay qiyas ak ci xel motax muné wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba fi it yalla mo aramal ñuy fajo ci njabar waye mu daganal ñuy fajo ci lenen lo xamné ay moccu la donte moccu la sax bo xamné moccu buñu xam limi tek la nga xamné du moccu l'islam ci hadith ak aya ay al-quran wala isar waye mu don moccu bo xamne amul ay baté bokalé amul lenn lo xamne lu l'islam di téré la yonnati bi alayhi salatu wassalam ci li gëna fess té ñu wessu ko moy jang nañ ci sababu nuzulu suratul nas ak suratul falaq ne bokku na ci riwaya ñew ci ne yonnati bi alayhi salatu wassalam ku ñi wax labid daf ko njabaron waye jibril ñew diko moccu ci malaaka bi and ak mom nan waw ki luko dal jibril ne ko innahu mashur dañ ko njabar muy jang suratul falaq ak suratul nas bi mu jange sar bi ba mu jeex suratul falaq ak suratul nas njabar gi dadi dañ kon dañ ci jàngé né bokku na ci li nit ki mëna sukkandiku ngir dindi njabar gu ne ci mom moy mu jàng suratul fatiha mu moccal ko bopam moy li gën suko télé nak kenen moccal ko ko yit lu dagal na la ndax yonnati bi alayhi salatu wassalam da daan moccu di ray ci mbollem yaramam bim tawate ba mënu ko def sunna aisha radiyallahu anha mom moko don moccal ci mbollem yaramam lolu ñu gisé ci ne moccal sa bop mo gën
waye nak soko manul nga moccu lu it dagan na suratul fatiha day moccu sahaba yi ñew nañ ci njité fu abu sa'id al khudri ñu ñew dal ci ab dekk wa dekk bi bañ leena ganalé waye wa dekk bi ñom duñu ay arab xeyna ndax arab yi mom dañu xam dal ganalé ñom buñu jëlone liñu am lepp sa defal gan bi té tok lool dafa bokkon ci seeni jikko même ci jamono ciéddo jamono ji ñi nek ci luddul l'islam waye ñom nak biñ leen bañé dalal bañ leena berndel bañ leena dalal ci dëkk bi ñom ñu dem bëru seen wall waye wa dëkk ba seen sang ba wala seen bour ba seen kilifa ba jitt da di koy fét ñom ñu def lañu xamone lepp dara soti wul dangar bi di gëna yek ñom ci seen biir wa dëkk ba ñu ne waaw ñeele de ay arab lañ ñom mën na am ñu am xam xam arab yi dañ leena foga won lu reey lu bëre bëri ndax kaaba gi wa hadha al balad al amin xamne yalla daf leen ko terele mota abraha bimu bëgge dindi teranga bobu dafa bëggoon na ñew mabbu ci kaaba gi neena dina tabax kaaba go yow day jël nga ci li gëna dagana laaj tab abu sa'id biñ ko laaje sa dafa ne dafa melni yalla momako xamal dafa melni yalla momako xamal hadith bi mu ngi ci sahih ibn hibban waye yaronte bi alayhi salatu wassalam ñom biñu jëlé alal ji ba nopi fayé ko bur bi ñew indil ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa ne lek len alal ji jël len ko dagan na te ngeen jox ma sama wal te ngeen jox ma sama wal motax kuy moccu di ci laaj alal su fekke ne moccu ga amna resultat lolu lu dagan la su fekke ne moccu gi moccu bu dagan la yitt ay muju ci suratul baqara amana ar-rasul bam jeex ñaari ay yoyu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam neena man qara'ahuma fi laylatin kafatah kuko jang ci guddi ñaari ay yoyu rek day nako muslay jang yit suratul baqara yenente bi sallallahu alayhi wa sallam neena suratul baqara keur guñ koy jang sheytane da koy daw sheytane yanfiru min al bayt alladhi tuqra fihi suratul baqara amna yeneeni ñaan yo xam nit ki daf koy ñaan muy azkaru sabah wal masa'i bokku na ci li ci gëna baxit moy di bari loy wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim lolu da fay musal nit ki ci njabar waye da fay dindi njabar bokku na ci it u gorgorlu ci julli mbolo gorgorlu ci julli mbolo ndax sheytane ki muy meun moy ki nga xamne da fay sagane yu mel nonu mota yunus bi sallallahu alaihi wasallam neena amul ñet ño xamne ñu ngi ci ben village wala nek ci ben dekk te duñu taxawé julli mbolo ludul sheytane dina len yeb illa istahwadha alayhim ash-shaytan fa alaykum bil jamaa neena na ngeen and ak mbolo de len dajje di julli mbolo na nga yegne rabbi day buy daq ay jur ci all jur yoy jur ba ca fet beru bobu lay japp waye ñom ñep buñu andé groupe bo dana len ragal waye nak ku ci jema jadd sa yoonu bop beug recc ci jaar benen yoon yow lay top bu fekke ne rab mom mo am khalatul di top ki beru asama ak setan mi nga xamne moy njuma bi gëna mag di joxe ci yoonu yalla li ngay joxe lum tuti da fay dindi xetu musiba yi nga xamne dafa nara wacc ci doomu adama motax yenen tibbi alayhi salatu wassalam waxne neena de len tela saraxe gaw len saraxe bala ye ñew lu melni bala yi nga xamne mom lañuy deg legi
نينا فإن البلاء يتخطاها نينا بلاء بو نيوي داي تيغي كي سراخه بلاء بو نيوي داي تيغي كي سراخه كون نجبر لو ام لا لو سخ لا لو خمن لا لو بري لور لا waye nak amul dara lo xamne day dis wala day epp doole turu borom bi subhanahu wa ta'ala ki njabar xassa dal nak koku yit ay matukaay lay jël bokku na ci li gëna gaaw ngir dindi njabar ci yaramu dom adama moy mu gor gor lu ci jang alquranul karim jamono ji muy jang alquranul karim lolu da fay neewal doole shaytan ci mom ndax njabar yi comme niñ ko waxawon ay xaj la amna ci njabar yo xamne sheytane bi nek ci dom adama bi sheytane bobu amul sago ci limuy def njabar kat bu mag bi day jokko jinne yu mag yi moy ñi nga xamne dañuy nek ci neeg bu lendeum teju nek fa motax ku ci wax ne damay genn di def khalwa bo watu rek lu mel nonu lay def moy teju ci barab tej lepp du genn lepp fa la koy defé nga xamné bi l'islam indi intikaf sétané mom indi khalwa buñu nekké ci barab ba nek fa di am yuñuy wird yoy ñuy wird yoy mo leen di wuyisi su leen wuyisé nak ñew ak melokan bi muy ñewé digël leen nañ def nangam ak nangam buñ ko defé koku nek sen wali bobu nak lumu soxlaati ci koku lay jëm niki nga xamé né julit bi gëm yalla lumu soxla day talal ay loxom nan ya allah niki nonin jabar kat bi kuko dikkal rek né dama bëgg nga defal ma nangam gawal dem mu gis wali yo mom tamit kon ñaari kurel yoy ño am suko defé koku day jokko jinne bu mag ba nga xamné kilifa lay doon bur bobu di yabal kenn ci ay altopem wala ay njabotam suko defé bu koy yabal da koy njabar ci wajoju nga xamné njabar la ci kaw njabar jinne bi dañ ko njabar pour mu dess ci waji motax buñ ko don ray sax du meuna genn jinne bobu tamit dafa indale am njabar bo xamné fek gennul ci waji mission bobu du ko bayyi kon motax bokku na ci njabar yi gëna bon njabar ci kaw njabar nga xamné jinne bi ñew di exécuter mbir problème ci kaw problème lolou nak lenn mënu ko dindi lulul delu wat ci borom bi subhanahu wa ta'ala ndax ka koy def amu ci sago motax da ngay jang alquran di jang ba boromam yuxu wala jinne bi dal difay jare fatu motax bokku na ci conseil yi borom xam xam di joxe ci ki moccu wala ki nga xamne dafa gis ku njabar lal mu koy moccu mu yuxu bu yonam nek ci jinne bi na ci yaramu dom adama bi mom na yittewo di jang bum ko laaj bum ko tontu bum waxante ak mom bum ko jema def dara ndax bis bu meune genn rek dana daw ndax alquran ni mu mel ci mom su narta genn nak dana wax ak mom di tuub lu diko nax ñu nan waw ki moy moccu kat bu ay ki mo def nangam jinne yi dañuy wax fek ay naxay neen la kon ki moccu bu yegene jinne bi mu ngi loro ci jang mi muy jang bum ko faale bumu négocier ak mom parce que do négocier ak ko xamne yow monoko maîtriser ko xamne do ko gis innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum ko gisul xamone numu mel dafa ndjol dafa gatt dafa wex dafa ñuul xamoo ngelaw la luy naaw ana lan nga meuna négocier ak mom kon li war moy nga jang la ngay jang ba kérok muy genn mo xam day faatu bu faato njabar ge toj su genné alhamdullilah nit ki dal di mucc ci lool su weso jang alquran di jog guddi di nafila bari na ay febar ak ay xetu njabar yo xamne mu ngi dal nit liko koy meuna muccel te lo xamne amul ben sikisak bu ci nek ndax kuko essayer ding ko gis di def ay nafila yo xamne da nga ci jang alquran di ñaan yalla mu mussel la ci njabar yoyu yalla subhanahu wa ta'ala daf la ci genné yag nañ ci buntu bi di buntu njabar dafa nek buntu bo xamne dafa tassaro lol dafa nek buntu bo xamne amna ñukoy jëfëndiko te duñ leen ko fogué
yenn say ñu tuddé ko turu diiné dafa nek buntu bo xamné nit ki mëna and ak mom di ci loroté du ko yek nit ki mëna nek ak mom sheytaane di ko ci nax nit ki mëna dem sax bay woté woné mom day fajj sheytaan fekk na sheytaane daf koy fawé kon buntu la bo xamné bu doy war la bo xamné alquran dafa ñew ak sunna yenenbi bi alayhi salatu wassalam di ko téréte mu doon lo xamné julit ñi war nañ ci bayyi xel li ci ëpp solo moy nit ki baña jema am ak relation ak benn ci ay jinné yenenbi alayhi salatu wassalam mom mo amone katan di japp jinné di ko naj benn wis musna di julli sheytaane ñew bëgg ko jax jaxal mu daal di ko japp néna ma ngi ko xoj ba sedd sedd ay yuutam di rogalan ci samay loxo néna ma nga yegg ni muy séddé ndax dafa jëk jëk melni kuy door di def ni di sahaba yi jaxlé ñu néko bimu salmalé ñu néko gis nañ la ngay def ci sa julli gi lo xamné muso ko def mu né sé xamné kenn duko am sama ginaaw kudul man diko fowé waye nak buguma téggi ñaanu Suleyman koku moy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waye and ak katan gogu ko yalla mayon musul dem guer wo ne jinne yi ñew len musul jaxle ne jinne yi defal len ñu nangam musul gis njabar nañ ko sax te jinne yi dañ koy yek dañ koy xam waye musuñu ñew di def intervention kon ñoñu benen monde lañ waxuma nak di am ci ñom ay soxna ak ay nangam ak nangam yoy mom yenen affaire la nit ki su boba na moytu alam bobu barab la bo xamne lim ci xam lam ci rerem moko op motan jabar kat yeb wala yuflihu as-sahiru haythu ata fiñi mujjé rek moy torox tangé ndax lañ doon def inqalaba as-sihru ala as-sahir lol moy xew ci mujjentelu dundu bepp jabar kat ludul ko yalla dimbali nga tup borom bi subhanahu wa ta'ala ne nak wa min sharri hasidin idha hasad ci jeexantalu suratul nas ma ngi ñaan yalla musal ma ci ayu kep kuy añaan ci jamono jamuy añaan suratul nas suratul falaq naam defena ñi ngi won ci suratul falaq قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر حاسد اذا حسد كوم نينكو واخا موي نيت كي دا فاي نيان يالا موسال كو غيناو بي مو نياني يالا موسال كو تي تفلي كدي تا فاسيا النفاثات في العقد مو نيانيت يالا موسال كو تي ني انيان añan bala muy yakal kenn boromam lay ndika yakal njabar bala muy yakal añan nak dafa am ay façon mën nañ ko sédélé ci ñaari façon bu ñëk bi moy sax bi dagan añan bu dagan wayé ñun duñu ko tuddé añaan donte arab hasad la koy tuddé xeyna ci suñu lak mën nañ ko tuddé ñeetaan motax yenen tibbi alayhi salatu wassalam né añaan dal ci ñaari mbir rek lay dagan moy waajo xamné yalla da ko jox alquran mu koy jang guddek beccëk ak ko xamné yalla daf ko jox alal mu koy financer ci yoonu yalla néna ñi mom ku ne mën na leena ñé kon boy ñé ci aduna ñéewal ñaar ku am alquran diko jang guddek beccëk koku dana ko jëfé la chaque ak ki nga xamné dafa am alal diko financer ci yoonu yalla néna ñaar ñi la hasada illa fisnatayn benen hasad budul bi nak moy hasad bi nga xamné xam nga koku mom day ñé dana cey man dé suma amone dina def ni diw def wala suma mënon dina def li diw def kon koku ñeena diw ci limu nek bëgg na mu wéy ci ndax contane na ci waye momit dafa bëgg def lu melni lu diw momu di def lool na bu ko nit ki yegge ci xolam na yegg na loolu moy façon hasad bi nga xamne moy bi yonnati bi alayhi salatu wassalam dagana lal julit bi bal sax tiyaba daf ci nek motax badi ak nuro su fekke ne loolu lu deug la ci yow كتب الله له اجرا كو ييتيو داف لو باخ تي ديفو كو صاح منو كو داف واي بڭ نكو داف تي بو منون دين كو داف يال دالاي بيدل تيابا كون
añaan bi nga xamne nak moy bi nga xamne bakkar la ci boromam di jele moy añaan bo xamne moy biñu jublu ci aya bi wa min sharri hasidin idha hasad moy añaan bo xamne da ngay mebet nit ki limu am ci xewal lolou yalla dindiko koku ben façon la ci añaan yi baxut moy nga gis ko xamne yalla amna xewal bu mu ko defal mo am xewal aduna la wala xewal xam xam la xewal l'islam ak bu meuna don nga yene ko day li ak neexon yelente ko won mu ñak ko wala yelente won diw du ko am koku ci añaan yi boni la bok ak ñaarel bi moy añaan bo xamne da nga bëgg mbir mi deñ donte sax yow do ko am moy lekko ci ciere ji xëpp ci suuf moy yow do ci jëfëndiko keneen du ci jëfëndiko bobu añaanit añaan la bo xamne kon añaan bu ñëkk bi nit ki sax mën nga bokk ak mom benn niveau mën nga bokk ak mom benn grade mën ngeen bokk lenn lu ngeen am wala yenn xéewal yo xamne yena ko tollolé nga bëgg mom mu ñak ko yow nga déssé ko lolu benn façon la benen bi moy bo xamne yow na ñak rek donte yow sax do ko am moy bi nga xamne kenn rek moko meuna am yow nga ne ko man munuma ko am kon keneen du ko am te dina ñew ci kanam amna xéetu añaan yo xamne bokku na ci yi koy sabab moy nit ki am ba nopi da di bew ku bew rek dess na la añaané la nga am te bari waana boy ñak li nga am te fekk ne ñu la ko añaané ño sabab nga ñak ko bokk na ci it wonewu ak bëgg aduna ndax nit ñi lo am ba ëppale leen ko ba di leen ko won dañuy mujju bañ la bokk na nak ci yi nga xamne dana tax añaan gogu deñ ci xolu nit ki moy képp ko gis mu am lu baax nang ko ci ndokkel ko gis mu am lu bax wala mu eppele la dara fexel ba not sa bakkan nga dem ndokkel ko ci lolu woné yow and gi nga and ak mom ak woné yene gi nga ko yene lolu day xex ak sa bakkan ak sheytane ba doto ko añalati añane ci limu am waye bokku na ci di ñaan yalla musal la ci sheytane ndax sheytane mom moy sabab yi ni mel bo xolé añaan dafa doy war go xamné kuy sétlu ay yi da nga gis né bakkar biñu ñëkk moye yalla ci kaw asaman bakkaru ke ñaan la moy bakkaru kan bakkaru iblis biko yalla né su moye yalla ci asaman moy añaan bakkar biñu ñëkk ak hawa ñaari way dencenta lañ won yo xamne bu len yalla mayon dom ñaar ñi bokku eum wala ñi topalante duñu sey qabil ak habil juddu ku ci nek wara jël sœuru ki ci dess ki juddondok ku gor manam ñom ñaar ku ci nek da nga juddondok jigen bu ci nek wara sey keneen ki ci dess waye ñaar ñu bokku même juddu waru ñoo sey ndax bobu sharia bi fofu la tollo qabil mom soxore ko lan la ko soxore ndax kele soxna mom mo gëna rafet te ñom ñaar ño bokku juddu mu ne du nangul lool nga gis loolo sabab mu ray habil qabil ray habil moy bakkan bi ñu jëkke tour ci kaw suuf te sabab bi du len ludul añaan añaan yalla neena dafa bok ci melokanu yahudi ak nasrani motax mu ne wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq kon yalla neena ahli alkitab mo xam yahudi ak nasrani dañuy ngeeju dañuy mebet yelente won ngeen genn ci l'islam ndax ñoom xam nañ ne l'islam moy diine deug waye nak añaané nañ leen ko fekk ci wuñ leen ci bëgg ngeen ñakk ko mota yalla né wadda dañoo mebet yelente woon ñi genn ci seen diiné moy li ma kuffaran hasadan ngëm yalla sax du dajé ci xolu jaam bi ak kañaan
muy benen mbir bu doy war motax ki gëm yalla xolam kañaan du ci nek motax yunus tabi alayhi salatu wassalam nenam moy nokki jahannam moy ki jihad fi sabilillah imanu wal hasad kon fofu da ngay gis ne kañaan dafa bok lo xam day wute ngëm yalla kañaan moy jangoro xet ye jitu won te jangoro la jo xamne duguna ci xetu l'islam motax yonnati bi alayhi salatu wassalam ne dabba ilaykum da'ul umam min qablikum al hasad wal baghda neena jangoro xet ye jitu won ram na ba duggu sen bir mune ñaar yoy moy kañaan ak bañante bokki kañaan ab hadith bu am solo daf ci ñew hadith Abdullah ibn Amr dafa tok ci jotaay yonnati bi alayhi salatu wassalam am waajo xamne dafa ñew laata mu yeksi yonnati bi alayhi salatu wassalam dafa annoncé won mu ne ku bëgg gis waaju bokku ci wa aljanna mu ne dana ñew legi ci suñu jotaay bi ñu tok ba ab dir waji yeksi waye ñom foguñu ko ko ndax melokan bi mel ak xamuñu ko ci jaamu yalla bo xamne daf leen eppele ñom ndax kat amna ci ñom ño xamne dañ dan wor beccëk di taxaw guddi ci ñaarelu jotaay bi yaronte bi alayhi salatu wassalam waxat wax jim waxon mu ne dana am ku leen gëna ci legi ko xamne dafa bokku ci wa aljanna ku bëgg gis waju bokku ci wa aljanna togal xaar ko même waji ñewoon ci jotaay bu ñëk ba mu ñëwaat ci ñaarelu jotaay bi ba legi am nañuy sikki sak ndax yaronte bi alayhi salatu wassalam daf ko sédel aljanna te aljanna du chaaha motax bala ngay wax ne diiw mi aljanna la jëm nang ko tek fu leer ci ñettelu dajje bi yaronte bi alayhi salatu wassalam waxaat wax ji même waji ñëwaat legi kon sikki sak amatul ndax ñett yoon yonnati bi alayhi salatu wasalam di wax loolu du tombé kon lu am la Abdullah ibn Amr ne bayi len dina xam lan la waji di def ba tax yalla sédel ko yonnati bi alayhi salatu wasalam sédel ko aljanna Abdullah ibn Amr nu mu def dafa jël sen kala yoyu laxaso ko ba nga xamne ay bëtam rek moy feñ pour waji bañ ko xamé bim ñewé mu ne ko ci kërëm mu ne ko man day dama am soxla fi gis nga ñoom ak luñu mëna def duñu wax lo xamne bi jël ndax barkelu dañuy barkel jop nañ ne comme mom day deba jëna bu la ñaanalé sax yow mom yow say affaire baxna wala bo amé yéréem sax boko solé baxna xalaat bobu la nit ñi di am mais sahaba yi ñoom xalaat biñu amone moy nan lan la waji def ñu fexé ba def ko ngir duggu aljana ni mom waji ne ko man dal li nga gis ni may def ci ñetti fan yi li nga fi ñew taxul ma soppi ci dara wala ma yok dara wala ma wañi dara li rek lay def bis bu nek Abdullah ibn Amr ne ko kon ma ngi dem Abdullah ibn Amr gisul limu don set ndax li mom ñom ñu ngi def lu ko upp lay kon bir mi fan la nek bi Abdullah ibn Amr di genn ba ci biti waji wo ko ne ko kay yakarna dal su fekke ne amna luma yalla di fay aljanna du len ludul ne sama bir xol day dencé luma fi kenn mbagnel dencé luma fi kenn ku gem yalla mbagnel Abdullah ibn Amr ne ko huwa zaka lolou la lolou motax yenenbi bi alayhi salatu wasalam sedel la aljanna kon mbagnel gogou hasad bobu dafa don lo xamne lu meuna yakal do ma dama bi la lu ko meuna gañ la mom ci jëmmé bopam ndax añaan ki añaan dafa melni ab sondel mom moy yek li metti fekk ki muy añaané koku ma ngay nelaw mom sax bo tool yeguko kon añaan mbugalam fi ci aduna lay tambalé di lak xolu borom te li yalla dogal mom munu ci dara yenn say nak kañaan gi andak beut wala lamagne lol yi lu jara maytu la motax yi nga xamne day sabab yep ñulay añaané nit ki daf ko wara maytu
ndax yoyu mën na am jeexantal ci yow mi ñi añaané bokku na ci ko xamne daf la añaané waye mu xamne mom beutam baxut yaronte bi alayhi salatu wassalam dafa ne al ayn haqqun beut deug la dana am ci ay nit luñu xor rek mu yamp waye buñu waxul ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah allahumma barik baad yoyu ay baad la yo xamne nit ki bu xolé lu mu bëgg wala xol lu rafet ci mom wala xol lo xamne luñuy fonk la bu waxé lolu beut ba ak lamiñ ba lu mëna doon lolu du ko lor yenente bi alayhi salatu wassalam jëm nañ ko ko def wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa kufaru quraysh dañu dajé ñune dal ñun comme def nañ lu ne mënaluñ ko dara légui nañu xol amna ci arab yi giir go xamne dalay wonne beut ak lamagne lu am neena amna ci giir go xamne buñu lekke yap nak lek ko ba nopi ñew jakar lo borom xol ko seen xolin yoyu borom day de wata yalna way yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma ñu ngi ci jamono yi fitna jamono yi febar am ndax febar bi sax lu am la wala amut da ngay sikki sak sax ci ne lu am la wala lu amut lolu ben la su fekke ne amna gën na reuy ndax lu am ba nopi nit ñi gëmuñu sax ne amna lolu loram moy gëna reuy ci buñ ko wajale fagaru ci su fekke ne lu am la te li ñi won ci media yi lu deggu la lu wër la febar bi mom la jaadu na ci julit bi mu jël ay matuwayam matuway bi ci jitu moy li yonnati bi alayhi salatu wassalam jangale moy ku yek febar bi ci dekk bu mu fa dem mo xam liggey moko fa yobbu wala leneen ndax loolu luñu téré la loolu du njambarte waye tahawur liñ nane tahawur ndax dafa am liñu wax shaja'a am liñu wax at tahawur shaja'a moy lo xamne dañu soxla nga duggu xous ci lo xamne danger daf ci nek l'islam ne li sogu ci té lu nekk xajna ci lolu bo ci jëmé lolu njambarté la mais lo xamné nak dafa am danger l'islam la li bu ko def soko défé lolu du njambarté wayé xawma lañ koy tuddé lolu su boba bu fitna amé ci barab surtout ay février yi walanté yaronte bi alayhi salatu wassalam néna bu kenn dem ci barab bobu bu fa kenn jogé di génn ki amul février bi sax bu mu jogé ci barab bobu di génn di dem té lolou du lu xel nangou man awma febar bi man kay na genn dekk bi am ndax ma mucc légui lañuy doga xamné virus yi ni mel ay febar la yo xamné mën na nek ci doom adama bi ay anticorps tié ko ba du manifesté wu ci mom su boba day dem né ciot ci melni ko dara dalul fekk na mbir yaangi ci yaramam bu nuyo keneen mën na ko jox wala mu sekk keneen koku dal di koy am di manifesté wu ci mom té mom du fet ko duñ ko yek te fekk bu dalon kenen koku day faatu ndax anticorps yi nit ñi li yalla def ci seen yaram bokul lolu it ci matuka yi gëna bax la moy di taxo japp jamono ju nek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.